asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi j'espère que ni nga am jàmm waa groupe AutoCAD donc masterclass AutoCAD première édition on va dire volume 1 donc bon yéen ñi amagul AutoCAD en fait il faut ngeen am logiciel bi muy uTorrent boo demee Google ngeen télécharger uTorrent boo ngeen ko télécharger après ngeen dugg ci yeneen sites yi site torrent yi quoi en fait logiciel par torrent boobu di ngeen fa mën a am version crack bi donc instant ñu dugg ci AutoCAD donc damay def double clic tak donc man AutoCAD version 2018 laa yor donc AutoCAD classique en fait dafa am AutoCAD électricité AutoCAD classique donc AutoCAD classique boo ci mënee dessiner plan dara du la jaaxal en fait parce que foofu moom tu es indépendant da ngay am autonomie pour di mën dessiner sa bopp plan donc loolu c'est ça l'avantage donc lii moom mooy interface bi donc waxoon nañ ci mooy dessin donc tout ce qui est dessin modification fii donc annotation donc fii calque yi fii pour créer bloc ak noo koy renommer ak yooyu yëpp donc dañuy ñëw si nouveau ok donc news project nouveau projet donc ñu ñëw fii Acadiso donc je valide en fait fenêtre bi la ñuy tijjil en fait donc am nañ fenêtre bi donc fenêtre bi boo xoolee moom mooy pour tout ce qui est objet ok donc fii présentation la bi ok pour mu nekk lu blanche bi aussi pareillement donc ñun lu ñu gën a intéressé actuellement mooy objet parce que dañu war a def dessin bi quoi en fait donc léegi fii ligne moom laa waxoon démb moom mooy comme boo bëggee tracer ligne comme exemple bu ñu bëggee tracer ligne diggante fii ak fii bu ñu bëggee def carré quoi tak ok ñu ñëwaat fii tak à chaque fois da ngay clic droit clic droit tak pour def carré léegi il faut nga bës entrée parce que soo bësul bouton entrée en fait carré bi bon trait bi du bàyyi maanaam souris bi du bàyyi trait bi gis nga en tant que bësoo entrée donc soo bësee entrée lay soog a valider ok mu ngi nii donc ñu ne woon à chaque fois boo ko bëggee déplacer il faut nga grouper ko parce que boo ko bëggee déplacer boo tracer sa benn en fait comment dire sa bloc boo ko bëggee dindi en fait il faut nga def nii léegi boo defee nii gis nga donc ce qui veut dire que yaa ngi yàq li nekkoon fii donc il faut nga grouper leen comme carré la il faut nga grouper leen soit am nga possibilité bës clic droit clic gauche tout le temps clic gauche bàyyi fii bës boo bësee clic en fait bu ma ko téye nii ak clic droit clic gauche en fait clic gauche su ma ñëwee ba fii il faut mu bësaat clic gauche pour mu bàyyi pour mu téye waaw donc on continue donc léegi li ma waxoon mooy en fait bu fekkee da nga bëgg maanaam bu fekkee da nga bëgg a déplacer boo bëggee déplacer lii maanaam bii donc on va faire comme ça attends bu fekkee da nga bëgg a déplacer lii élément bi donc il faut nga bësaat il faut nga bës téye ko appuyer téye ko mais gauche bi clic gauche nga ñëw ba fi nga ko bëgg a def nga bësaat mu taxaw ok léegi nag pour coono bi yëpp bañ a si fekk boo defee erreur comme nii bu ma defee erreur bi tak ba indi ko fii te dama ko bëgg a delloo xam nga mën naa ko kepp nii ak clic droit bëgg ko indi fii far juum gis nga far mu bañ a nekk ci côté bi donc li gën a wóor moom mooy damay dellu fii rek comme ni mu nekkoon gis nga fii à chaque fois ñaari loolu la flèche bi mooy précédent pour dellu bii moom mooy fi nga jóge woon en fait bon bii suivant la mooy fi nga jóge léegi mooy dellu gauche dellu droite mooy comme ñun li ñu njëkk a def nii comme lii comme tey par exemple tey su ma ko supprimer woon mooy def tak ok léegi su ma bëggee dellu damay delluwaat fii rek tak mais su ma bëggee li ma supprimer woon ma delluwaat foofu noonu da ngay bësaat fii tak gis nga donc ñaari pour loolu la pour boo juumee xamoo li nga def xamoo fi nga jëm nga delluwaat fii mais à chaque fois da ngay bës contrôle S en fait projet bi boo ko tijjee tak da nga war a dem contrôle S moom mooy enregistré contrôle mooy bi ñu touche bi ñu bind CTRL ok moom ak S da nga koy njëkk a téye après nga bës S donc la day wax nga enregistré fichier bi DWG bi da lay wax fan nga koy enregistré parce que fichier bi DWG la donc léegi ñu ne bon nañ ko renommer bon ma renommer ko bon bàyyi ma def AutoCAD
ok ma def AutoCAD module 1 bon bàyyi ma def 1 léegi fan nga koy bëgg a def fan nga ko war a def fan nga koy enregistrer donc ma ñëw fii ma ne fii laa ko bëgg a enregistrer en fait moom mooy document donc document donc ma def enregistrer donc léegi lépp lu ñu liggéey bu ñu ñëwaatee fii foofu lañ koy fekk maanaam bu ñu ñëwaatee document ma def double clic fii su ma ñëwee document fii document su ma agrandir donc gis nga AutoCAD mu ngi nii fichier baa ngi nii ce qui fait que même bu ma supprimer woon fii tamit bu ma supprimer woon interface bi maanaam su ma ñëwaatee damay double clic fii rek mu tijjeeku ma mën a liggéey donc dañuy def simulation bi donc damay supprimer donc léegi instant yi dama bëgg a ñëwaat pour continuer liggéey ak sama projet bi ma nekkoon mooy AutoCAD 2000 AutoCAD 1 donc damay def double clic donc gis nga logiciel bi day tijjeeku il faut mu nekk machine bu am bu processeur bu am doole en fait pour mu bañ a yàgg parce que su nekkee ay corps de duo yooyu day yéex quoi machine day yéex su nekkee ay processeur yoo xamante ne ay Intel la day yéex donc waaye ubbeeku na te fi mu nekkoon gis nga fi ma fekkoon rek la ma fekkaat fi ma nekkoon la ma ibbi léegi dañuy dem directement ci li nga xamante ne en tant que électricien na la ñuy defaree symbole ok donc fii nii li ma fàtte woon préciser mooy en fait gisoo boo xoolee objet bi ñu tracé nii objet bi ñu tracé boo xoolee ñoom ñëpp nekkuñu benn en fait parce que nekkuñu ci benn lancé parce que bu ma xëccee benn lenn mun na ma topp benn maanaam partie carré bi benn côté bi mooy ñëw léegi donc da nga koy grouper donc pour grouper ko c'est simple da ngay sélectionner nii comme nii nga jël souris bi nga sélectionner lii boo ko sélectionner bon attends bàyyi ma bës touche bi attends donc dama bëgg a dindi lii parce que lii bokk ci donc lii rek laay sélectionner li ma soxla li nga soxla ngay sélectionner tag léegi da ngay ñëw fii ci grouper fii grouper boo ñëwee grouper tag grouper na actuellement groupé na donc léegi ce qui veut dire que man j'ai l'habilité tey par exemple su ma ko bëggee déplacer en fait donc fu ma ko bëgg a déplacer day yomb donc ma def entrée donc léegi bii fu ma ko bëgg a déplacer mën naa ko déplacer parce que dama ko groupé ba pare gisoo tag da ngay téye clic gauche yóbbu tag on est bon donc léegi ñu ñëw ci nan la ñuy dessiner symbole électricité yi donc léegi donc yi mën naa ko effacer parce que soxlawuma ko donc damay effacer maanaam supprimer lépp quoi supprimer bi nag bu la neexee am nga habilité soit nga def clic droite boo defee clic droite nga def effacer bu la neexee nga effacer fii bu la neexee tamit nga appuyer si delete bi directement supprimer parce que clavier day am ce qu'on appelle delete directement kon ma delluwaat fii parce que dama juum supprimer ko par exemple tey boo juumee supprimer ko da ngay delluwaat fii tak léegi su ma delloo fii nan laay def mooy mu ngi nii léegi am naa possibilité effacer ko par clavier bi gis nga parce que am na touche effacer bu nekk ci clavier bi moom supprimer lañ ci bind sup mooy bi ñu bind sup SUPPR donc supprimer naa ko ok donc léegi ce qui veut dire que donc ce qui veut dire que boo dessiner am nga possibilité il faut nga xam déjà lii yëpp la lay jëriñ maanaam jumtukaay yi damay essayer jéem a wax olof pour ñi nga xamante ne même seen nasaraan soriwul ñu comprendre maanaam jumtukaay yi yëpp ay jumtukaay la rotation bi ngay def outil maanaam outil mooy jumtukaay quoi mais man damay bëgg di wax wolof donc outil pour boo bëggee copier parce que li ñu bindoon sànq encore une fois man maa ko supprimer mais mën nañ delluwaat comme li ma wax ne à chaque fois am nga droit habilité dellu donc su ma dellu gis nga mu ngi nii léegi lii par exemple xam nga man dama ko grouper moo tax léegi benn la séparé tout boo xoolee benn la léegi su ma ko bëggoon tey déplacer wala ma bëgg ko copier donc damay sélectionner gis nga nu ma sélectionner nii damay ñëw fi copier tak ma bësaat gis nga copier na ma ko mun naa bësaat fii clic droite pour coller ko fii mën naa ñëwaat fii clic droite coller waat clic gauche en fait clic gauche ngeen baal ma coller waat fii mën naa ñëwaat coller waat fii benn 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 ainsi de suite ma bës entrée pour valider ok du gis ngeen donc parce que jumtukaay bi ngay jëfandikoo pour coller pour copier en fait pour copier léegi nag pour rotation pour wërale ko pour par exemple tey ma bind benn ma dessiner benn symbole dafa juutu ma bëgg ko jubbanti wala ma bëgg koo juutal donc damay ñëw fii
damay jël jumtukaay bi ñuy wax rotation mais da ngay sélectionner ba pare nag mooy sélectionner mooy damay bës nii ba pare ok damay bës mais boo defee nii da ngay sélectionner lu bëri donc da nga war a sélectionner benn bi nga amal affaire moom nga war a sélectionner ok on est d'accord donc ma def enregistrer donc pour sélectionner bi dañ wala bu ma bësee entrée rek donc léegi comme bii dañ ko bëgg a rotation maanaam dañ ko bëgg a en fait dañu gis ne dañ ko war a tourner beneen sens bi donc dañuy ñëw rotation fii bu ñu ñëwee rotation ñu tourner dañuy bës si en fait ci objet bi bu ñu bësee ñu tourner gis nga tourner nga bës clic gauche donc xam nga def naa rotation bi maanaam tourner naa sama kii ma jëlaat bi par exemple su ma jëlee bi ma sélectionné ma ñëw ma defaat rotation maanaam jumtukaay bi tudd rotation damay def nii donc léegi ma ñëw si symbole bi maanaam ci objet bi ma tourner gis nga ba fi ma bëgg mu nekk ma ne tag clic gauche mu def rotation ok donc su ma juumee wala ma am jafe-jafe comme li ma wax rek boo nekkee débutant boo amee jafe-jafe da ngay dellu fii tag ok mais à chaque fois il faut CTRL S pour enregistrer li ngay def parce que courant mën na couper fekk sa ordinateur amul autonomie batterie bi taxawul donc dama bëgg a supprimer yi damay sélectionner bës delete mu dañ ok donc am na ñoo xamante ne seen clavier delete lañ ci bind mais am na ñoo xam ne seen clavier sup lañ ci bind supprimer ok donc ma supprimer léegi ñu ñëw directement léegi ci les symboles électriques ok les symboles électriques si la ñuy attaquer directement bon ñu attaquer symbole yi ngeen di njëkk en fait jëfandikoo bon en tant que électricien boo xoolee symbole yi gën a basique en fait boo xoolee symbole yu gën a basique dañuy commencer ci benn par benn balaa ñuy ñëw ci nan ngay defee sa en fait on va dire sa plan unifilaire nan ngay defee sa calibrage soit mu nekk appartement wala chambre wala studio wala centre commercial bon peu importe léegi da nga war a xam déjà symbole yi d'abord nan lañ koy tracer ak symbole bu nekk la lay signifier donc ñu si bëri si yéen def nañ électricité en fait comprendre nañ def nañ théorie comprendre nañ symbole bu nekk la lay signifier donc du coup man damay commencer ci damay jël objet maanaam jëfandukaay damay xool fexe di ko wax ci wolof bien vrai que séeréer laa sama wolof setul mais dinaa jéem a xool donc léegi dañuy jël benn jumtukaay maanaam outil donc léegi outil bii la ñuy jël maanaam cercle bi ok pour defar symbole simple à l'image pour defar symbole simple à l'image donc dañuy commencer fu ñu neexee rek bu ñu neexee ñu ñëw commencer ko fii bu ñu neexee mais nañ ko bind foo xamante ne dinañ am espace foofu donc mën naa def nii pour créer symbole en fait dañuy cliquer comme nii sélectionné nañu il faut nga ñëw sélectionné boo sélectionné après nga teg nga tracé ok donc gis nga actuellement am nga symbole donc à chaque fois da ngay bës pour valider ko da nga koy bës ci clic gauche bi donc ñu def clic gauche donc lan lañ wax la ñuy dessiner actuellement moom mooy simple à l'image donc kon dañuy ñëwaat jëfandikoo outil bu ñuy wax ligne ok ñu def nii léegi nag am nañ possibilité bu ñu neexee ñu zoomer ko bu ñu neexee ñu xëcc ko mu ñëw effet escale bi bu ñu neexee ñu xëcc zoom pour xam li ñuy def boobaa si souris bi dafa am souris bi mooy outil rond bi maanaam mooy pouce bi rek pouce souris bi moom ngay jël nga def ni nga xëcc wala nga soril ko wala nga xëcc ok ce qui veut mën nga ko zoomer comme mën nga ko gën a réduire ok donc léegi bi ñu defee rond bi léegi dañuy jël lu ñuy wax ligne donc parce que symbole simple à l'image dañu war a dessiner moom lañu wax ne la ñuy dessiner ok donc ñu tracé ok mun nañ def nii léegi nga def nii interrupteur simple à l'image léegi il faut nga bës entrée parce que boo bësul entrée comme li ma wax day continuer gis nga day continuer donc foog nga bës entrée pour mu taxaw donc nga def entrée donc léegi lii am nga possibilité léegi da ngay bës fii nga pousse ko ba mu nekk ci centre bi maanaam gisoo mu ngi ci centre bi mu ngi ci début rond bi nga clic gauche donc gis nga actuellement am nga ce qu'on appelle symbole simple à l'image donc ngeen gis ko am nga symbole simple à l'image ok simple à l'image mu ngi nii mooy symbole simple à l'image ok donc symbole simple à l'image mu ngi nii léegi nag comme li ñuy wax foog nga grouper ko nga renommer ko maanaam parce que bu ma jékki-jékki bëgg ko déplacer su ma defee nii
gis nga ce qui veut dire que yàq naa symbole bi donc il faut ma delluwaat fii donc su ma delloo wala ma def contrôle Z moom mooy raccourci pour dellu donc léegi mu ngi nii léegi damay sélectionner symbole simple à l'image bi léegi ma ñëw ci grouper ok léegi ma grouper ko léegi nag su ma ko grouper comme ni mën naa ñëw fii insert pour créer symbole en fait quoi pour wane ne man créer naa symbole bi boo ko dessiner mën nga ko créer maanaam tey boo ko soxlawaatee da nga koy gis ci propriétaire bi da nga ko fay gis quoi ci propriété da nga ko fay gis donc léegi ce qu'on va faire mooy insérer donc léegi ñu nommer ko ñu def comme simple allumage yaay xool noo ko mën a bëgg a tuddee quoi simple allumage ok donc simple allumage spécifié à l'écran bu la neexee mettre à l'échelle bu la neexee sinon mën nga ko bàyyi nu la neexee noonu nga def entrée ok donc boo defee entrée